Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jaman wal hadaaya muxniya. maanaam ñàkk organisé da ngay gis li muy jur. fi ne da ngay gis ne. Touba li fiy ñëw ci ay diplomate. ay ambassadeur ay ministre ay nangam. li fiy ñëw ci ay syndicaliste. ay homme politique ay nangam. mais protocole bi rek dañ ko organisé wu. alors que waroon nañoo am fi ne équipe de protocole boo xam ne. képp ku fi ñëw ñoom ngay contacter. wax li la tax a jóg wax nangam ñoom ñu bindal note sëriñ bi xalif bi. wan ko ne ko ñii lii am na ñoo sax soxla waruñoo soxla àgg ci sëñ bi. effectivement normalement am na équipe yoo xam ne waruñu woon a soxla àgg ci. waroon nañu am ay organisation relais. ay équipe technique yoo xam ne. koo xam ne da ngay dox loo xam ne vraiment lu technique la sëñ bi moom daanaka mën nañu bañ a kii. nga dem ci ay équipe yooyu expliquer leen sa projet nangam. mu xool ko càmbar la waxtaan ak yow challenge ba xool nuñ koy jottalee sëñ bi. defal ko ci note. waaye même protocole bii may wax rek fi ne waroon nañoo fexe tey ba lu mel ne ku fiy ñëw ku mën a doon di seet si sëñ bi muy diplomate muy ministre muy nangam. mu am équipe protocole boo xam ne peut être ca Daaru Manaan la ñuy nekk am seen bureau seen lépp. nga xam ne ñoom ngay contacter ñu wax la bis bi ngay ñëw. waxtu wooy ñëw soo ñëwee jaar ci ñoom ñu dalal la jox la café nga naan xool et cetera xaw a commencé waxtaan ak yow ba nga xam ne danañ mën a préparer sëñ bi note boo xam ne yow ñii suñu waxee sax sëñ bi dana xam lu mu leen doon ndax fi ne ñu ci bare ba dañuy jékki-jékki ne sax ci kanam sëñ bi ñu ne diwa ñëw nangam kooku def discours sëñ bi ay généralité rek lay wax parce que duñ ko briefer duñ ko waajal sax ci kii ñëw kan la lu ko tax a jóg demee noonu dañuy jékki-jékki ne ko kii moo fi teewal UNICEF kii moo fi teewal UNICEF lan la sëñ bi war a wax ak ñoom lan la sëñ bi war a tontu suñu waxee xam nga loolu léeg-léeg sax mën na nekk ay piège puisque am na ay organisme tubaab yoo xam ne Nations Unies nangam ñoom dañuy ñëw di xeexal jigéen di xeexal ñeneen ñi waaw góor yu demee effectivement noonu yooyu yëpp ay piège la yoo xam ne mën nañoo xëy rek jékki-jékki ñëw ñu ne sëñ bi déwoo fi ñëw def discours am dugal ci ay càmlangali piège sëñ bi tontu et cetera ñoom mën nañoo monter loolu yóbbu ko wane ne kii approuvé na ñun li ñu def yu demee noonu xam nga loo tax risque organisation mooy lépp risque yooyu nag pour ñu moytu ko il faut ñu gën a organiser wu gën a nos li wër xilaafa gi ci ay équipe yoo xam ne ku ci nekk dana am looy yore ci liggéey bi te loolu dana yaatal liggéey ba ñëpp gis ci seen bopp mu gën a doxal liggéey bi ndax fi ne bari na bokk yu jàng fi mu ne li suñu la waxoon rek ñi am diggante Touba ak Daaru Muxti dëkki murid yi ñëpp daanaka man bi ma mujjee xam lu man 400 maîtrisards université Al Azhar amoon na fi daanaka ay centaine waaw li fi am ci compétence équipe ci bokk yi mënoon nañoo fexe ba capitaliser ci loolu ba lu ci nekk rek ñu wutal ko équipe boo xam ne ci su fekkente nit ñëw na bëgg a wax ci wàllu paj mi wàllu nangam waroon nañu am équipe boo xam ne ci faj ak pharmacie ak yooyu rek la ñuy liggéey vraiment nga xam ne sëñ bi da leen jox pouvoir jox leen doole jox leen la ca war ñoom kuy ubbi pharmacie sax ci ñoom ngay ñëw kuy wax ci affaire santé dëkk bi ci ñoom ngay ñëw su ko defee aspect technique yooyu ñu épargne sëñ bi ndax am na ci loo xam ne moom leadership am may na ko effectivement suñ ko briefé ci yu bari mu mën a xam li mu war a xam waaye nag am na ci yoo xam ne vraiment dañ ko ci war a noppal ndax soo seetee jaamu yàlla am li muy jàng ci xasaay kenn xamul nu mu toll alxuraan am ay wax fa ay li muy ay dogam yi muy def li muy recevoir ci bokk yi li muy recevoir ci taalibe yi loolu nag su ci boolee ay syndicalistes ñëw ay homme politique ñëw ay diplomate ñëw ñëpp mu bëgg a wax ak ñoom bëgg xam nga loolu day war la c'est comme si dañ ko seetaan sax ci man de loolu la nañ koo gën a jàppale ci yu mel noonu nag jàpp naa ne organisation boobu daal da ngay gis ni sax rawatina sax luñ gën a dem gën a soxla loolu ndax fi mu ne sëñ Mountakha unanimité bii mu def ñëpp déggal ko ñëpp kii rafet nañ jortu ci ne ku fi teewal sëñ Touba loolu ndeysaan waaye nag àdduna day dox dañoo war a seet jamono ni muy soppeekoo jafe-jafe yi am ñuy préparé lu ñëwagul xëy na di ci rafet njort waaye di ko préparé demoon ba tey fi mu ne amoon ñi nga xam ne seq nañ liggéey bi ñu responsabiliser ci ay équipe lu mel ne majlis shura boo xam ne cadre de concertation boo xam ne mën nañ ko def ba nga xamante ne mu am ay représentant Cheikh yi am représentant njabootu Serigne Touba gi représentant njabootu Serigne Touba gu jigéen gi xam nga ñooñu itam bokk ci lépp nga xam ne soxee koo ci doomi Serigne Touba jigéen ñi
ñooñu war nañ leen bàyyi xel ci yu bëree bëri. bu baax a baax mënoon nañu am jataay boo xam ne genre xeetu assemblée lay doon boo xam ne composante yoon wi yëpp dañ ciy nekk am ñu leen ci représenté su ko defee lu xalif bi bëgg a defati wax leen nañ ko xalaatal ci lii suñ ko xalaatee jox ko mu décider nga xam ne lu mu décider moom li ñëpp yi nangu waaye nag mu am ay cadre de concertation yoo xam ne ñëpp danañ ci gis seen bopp sentir dañu leen ci impliqué ndax problème bi ni ma ko waxee rek centralisme bi day am tendance ñu bari dañuy toog jàpp seen bopp ne rek man maa ngi dégloo wala boog maa ngi bàyyee naa ko sama bopp te itam nag mën na si naan nos yoon wi nosin woo xam ne effectivement kenn ku ne da nga sentir sa responsabilité bi gàllu ci sa loos su ko defee cadre yu mel noonu joxe genre assemblée consultative wala yu demee noonu tur bi moom amul solo mën naa tubaab bi nii waaye nuñ ko tëggee rek moom li am solo daal mooy ñi nga xam ne Serigne Touba seexaloon nañ seen i maam njabootu Serigne Touba góor gi njaboot bu jigéen ñi soxee kook ñi nga xam ne li ñuy représenté ci yoon wi daal war nañ leen mën a boole ci yoo xam ne ab assemblée boo xam ne dañ ci mën di xalif bi leen mën di consulter di leen jox ñu ko war a xalaatal médiation ndax léeg-léeg yoon wi am ay du jafe-jafe loo xam ne dafa laaj médiation defare kuréel gu mel noonu mën naa jouer rôle boobu sëñ bi su amee conflit ci diggante xam nga li fi amoon fan yi Baye Fall yeeg et cetera waroon na am fu ñu leen loolu waroon na am peut-être sëñ bi ñu ko doxal loolu ba nga xamante ne xëy na moom décider rek la ciy def ak joxe ndigal waaye waroon na am ñuy dox yu mel noonu su ko defee yooyu organisation yu mel noonu yaakaar naa lu mel ak protocole gestion protocole surtout protocole bi waaw ak yeneen yu bëree bëree comme Touba moom day ville bu ñëpp di ñëw diplomate yi comme ni nga ko waxee léegi borom xam-xam yi en tout cas ñi ko jox boo seetloo at yi juróomi at yi wala ci xilaafaam gi da nga gis ni au niveau international beneen dafa gën a ubbeeku ku nekk fii ñëw léeg-léeg nit ñëw fi nga seetaan jataay boo xam ne Sëñ Mountakha da ka am ay yeneen kilifa feneen nga gis bruit bi doo ko ñu may wax désordre bi am daanaka yow sëñ bi li muy wax sax ñoom duñ bàyyi xel gan gi mu am te gan gi bu demee moom lam am lay lam gis rek lay wax lam gis lay jàppe dëkk bi am naa sama benn prof boo xamante ni benn conférence bu mu ñu doon animé day nettali ni dafa mus a dem ci grande mosquée bu Burkina nee na dañ ko imam bi daal maanaam li ma bëgg a wax daal mooy kii bi mu ci am perception bi mu am bi mu delloo dañ koy nettali fu ñuy waxatee ak luñ gisee ñooña dañ koy wax nga xam ne bi mu waxee ma nga naan imam boo xam ni amul compétence yi ci war ci question yi mu ko doon laaj ak la ko fa yóbbuwoon ba nee na mujj gi projet boobu nga ko taxoon a jóg da koo mujj teg ci suuf te yooyu boo ñëwee yow cadre bi ñu lay dalal sax xam ne jël sa billet avion déplacé wu ay kilomètres ñëw ba agsi cadre sax da ngay gis ni day poser problème ndax sëñ bi moom day génn rek noonu nga wax léeg-léeg du xam sax ki mu toogal ndax mos naa ko laaj benn kilifa bu nekk ci entourage am bi mu ni ma effectivement léeg-léeg day génn sax ñu ni ko kooku FAO moo fa FAO fa ndawul FAO la woon nga xam nee na daa génn rek ñu ni ko am ñu ko fa indi ni ko moo fi nekkal FAO nga xam ne ab soxna la soxna su tubaab ma ngay wax sëñ bi waaw nga xam ne lu doy waar la ci li nga doon wax ci piège yi te li gën a yéeme mooy non seulement piège yooyu mën naa am waaye fi ne mënoon naa am ay opportunité pour dëkk beeg yoon wi te duñ ko saisir ndax fi mu ne am na ñoo xam ne xëy na am nañ ubbeeku moyen ak bëgg a liggéey lu def lu baax dëgg jóge ci réew yi jullit waaye fi ne duñ am répondant ndax xëy na suñ amoon ay équipe yu leen accueillir mën a wax ak ñoom xool fañ bëgg a jëm lañ bëgg a et cetera mën naa am yum jural dëkk bi wala yum jural population yi te malheureusement suñ bàyyee noonu rek njëriñ yi du ci junde wala boog lor sax lay mujj doon par rapport ak ñi nga xam ne ñoom dañuy ñëw rek ngir peut-être xëy na xool dara wala indi ay kii te wax dëgg yàlla am nag ñu ko matee ngi fi lool ba ci traducteur yeeg interprète yeeg parce que équipe protocole boobu suñ ko amoon il faut ñu am ñu dégg anglais ñu dégg arabe ñu dégg nangam espagnol fexe ba mu nekk équipe mixte boo xam ne polyvalent boo xam ne équipe polyvalente boo xam ne vraiment day am compétence yoo xam ne am ku ko jiite ñu fexe ba am ay makkaan am kii nga xam ku ñëw fu ñu lay accueillir barab bu mucc ay wax ak yow xool la nga kii et cetera xool nu ñu lay orienté waaw te loolu day mel ni bi fi ku baax kii nekkit moo amoon lii ñuy wax ni yëpp daal protocole beeg ba si man am na article bu may leen nga xam ni nu mu ko tuddee sax une journée à Diourbel la ko tuddee nga xam ne dafa jóge woon ci AOF noonu di def visite ba Diourbel ñu wax ko sëñ baa ngi fi mu demoon doon ko seeti waaye da nga gis ni équipe protocolaire la amoon ndax dafa def sëñ Balla Thioro moo s'occupé woon visite bi nga xam ne sëñ bi 7 heures la ko joxoon comme rendez-vous à 6 heures sëñ Balla Thioro dafa dem jëli ko tegal ko café gi loolu nga doon wax sànq nga xam ne booba jaareem la si sëñ bi xam ne tout était organisé lu ci ne am na sëñ bi moo gën a adduna bi amul ku mas a gën a organisé amul waaye bu ñëwee ba ci nag lépp jàppandi te xam niñ koy defeet
te ñu bare ñi nga xam ne dañuy bañ organisation wala réticence ñëpp dañuy voyager xam nañ la xew feneen xam nañ feneen ni muy doxee xam nañ it ci sécurité sëriñ bi ndax fi mu ne fi àdduna toll léeg-léeg da ngay gis vidéo boo xam ne da lay leer bu ñu xamoon li xew vidéo boobu warta génn si mu xam muy xàqataay wala lii nga xam ne yooyu yëpp yi koy waral mooy yi ñuy wax rek ndax damay wax ni c'est une institution la boo xam ne lu ëpp fukki millions yi nit mu yilif leen kooku ku ñu war a bàyyi xel ci léppam la surtout nag fi àdduna toll nga xam ne xarala yu yees yi lu ne lañ man yooyu yëpp nag waaw fi ne même sécurité googu ngay wax ak yooyu yëpp fi mu ne duñ ci du bàyyi xel waaye fi ne même ay écoute man je suis sûr que kër sëñ ba def nañ fa ay écoute ak ay système d'écoute ak yu kenn xamul loo xam ne lu ñu fa wax ñu nit am ñu koy xam Mbacke damaa jëlale sëñ bi waaye yéen rek xam nga ni yéen rek gaa ngi leen di écoute moom ku fi te fi ne yooyu yomb la fi ne mënoon nañu am benn équipe de sécurité boo xam ne sécurité physique bi ñoo ko yor waaye sécurité ak intelligence c'est ça ñoo koy yor ñuy def renseignement ñuy def nangam nga xam ne xam ba xam fii def nañ fi téléphone bi def nañ ci équipe système d'écoute système d'enregistrement wala dara mais yooyu yëpp day am waaw wallaay yooyu yëpp fi mu ne man nga soupçonné waaw moom kay dañuy rafet njort mën nañu jël sax kaamil ndax espion yi kaamil alxuraan sax dañ koy def ci caméra dañ si def caméra bu toll nii waaw lépp la ñuy def loolu nag moo tax danger yooyu nag dafa mat a bàyyi xel dëgg la baatin bi moom borom dana ko xamal boppam alhamdulilah waaye saayir si ñu nga xam ne ñun niti saayir lañ saayir si nañ ko jéem ndax lu ci yàqu du yàqul borom Sëñ Touba moom yàlla sàmmal na ko léppam lu yàqu ñun la yàqul lu yàqu ñun la yàqul ndax moom yàlla mbiram moom yàlla sàmmal na ko lépp kon nag ñoo war a taxaw temm ci liñ mën a sàmm ci saayir si ñu sàmm ko baatin bi moom borom dana ko yoral boppam waaw effectivement nos ko organiser ko teg ko fi ñu ko war a teg am ci Pastef nag am ci Pastef nga xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek tax ñoo jóg yaakaar naa suñ ko defee moom li ñuy am ci résultat kenn du xam fu muy Muhammadun fardun yafooxu tasniya wa faaxa jamal wal hadaaya muxniya